السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يا ساق يا ملك افتح بي وفق كل أنا ليخي أجل عاجلا بالبشر محمد حتى أطلب دين كان يسير دعائي توبة وحمني وقني هذا الوراء وتلبس من كان السماء والأراضي والهواء بها مشارك يربنا سبحان أجيب وسلم سمنا حسن دي محمد وتهب لي فاخر دعاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين ورحمة الله آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wa alam xadim wa taburu ya kuna mën di déggee Modou Xaadim Mbakke moom di laaj ay ndénkaan ci wàllu doxu biir bi kon daal fa sakkir inna ba'da zikri kon loolu ne kon daa am ñu ko moom rek kon ñu ko soxlaa ko moom xam naa Xaadim luy dimbale ci bakkan ak lu jëm ci nangam doxal rek maanaam yow na anfusahum doona wara abadan wa annahum lam yaliqu bi ijabati loolu moom mooy aaday mag ña waaye loolu teewul ñu bokk ci gaaya maanaam nga xam ne daw rek daw ba ca taxaw fa firru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun waaw daw gudu taxaw la ndax fekk àggoo ci yàlla kon bul taxaw fa firru ilallahi kon fekk àggoo ci yàlla bul taxaw àgg ci yàlla sax wusul la te wusul la doo taxaw ndax bisaara nga ko xam naa tur yàlla yi rek ne ca lakin ma tarazzuzul jawaarixi bisaat sàcc wala tarazzuzul jawaarixi dal gu tooy ga mooy bànneexu jëmm ji loolu moom yàlla ñu ko bindee afdaahu mu de xabar xabaay waaw loolu moom daa bokk ci xilaafa gi nite gi manqué gi nga xam ne ci lañuy yéege noonu ko Ibnu Arabi al-Xaatimi waxee ne sunu manqué gi ci sunu tur yi ci lañu jege yàlla alfaqir yaa na antum al-fuqaraa yàlla ci turam wa ci tur yi lañu jege waxul xani xamit waaw ne kon sunu tur yi kon du manqué te ci noonu kon turi jamaal la turi kamal la turi sunu tur yi nga xam ne turi yàlla turam yi turi jamaal la turi kamal la ndax faqir googu ku ci gën alko waaw ko xam ne turi doo faqir waaw su fekkee imité mi téere mu su ndaw su tedd sa ci risaalatul fuqara xam ne ba fuqara mooy su fekkee al faqru ilallahi bu ñu ko waxee mooy suufi yu nga ne tur woowu ku ci gën alko moom sifatul faqr ku ci gën al faqru ilallah waaw maanaam bil iltiraar yëg ne dangaa yëg ne mënoo ñàkk yàlla ko def na alko kon faqru googu kon du firi manki waaye kamal la ci boo ko xoolee ci noonu manki lay doon nag boo xoolee ci yàlla kon sunu melo yu manki tey mooy tax ñu yëg bu ñu di demoon ba doylu gis ne dañoo mat kon projet bi jeex li ñu indi ci kaw suuf mooy dox jëm ci mat ko mat génn fi dañ fa la waxoon mat ci kaw mat ku fab sayu jóg fi waaw sayu sama bàyyi ne woon ne baax mooy sayu lislaam ko ko yenu baax nga ko yenu du dagg daal di dem kon loolu motion la kon processus maanaam processus la ko mën ko waxati waaw moom motion la boo xamante ne dañ koy dox jëm waaw loolu maanaam ci cooma bari una si ina nafsa la amaaratun bi suu kenn du tëbbee sa bakkan doo wax mu ci àdduna ne dama baax waaw ndax saa bu ne ba nga baax taxaw nga waaw waaye yëg gi nga yëg ni baaxu saxaaba yi alayhim ridwaan am na ñoon ci islam naa di ko wax ne ko duñ daal dañuy xaar loo xam ne ñu wuñ ko wax mu ne ndax am ngeen loolu ñu ko waaw mu ne loolu mooy dëgg-dëgg iman gëm yàlla dem wala toq ci sama xel nga ko dàq li ngay dàqee li la war ci bitti bi noonu ngay dàqee la nekk ci sama xel ci yoo xam ne boobu bëgg ko xilaafa gi nag mooy loolu dañ laa dugal foofu léebu la wakum ja ayukum ahsanu amala waaw kon dañ la koy dugal ngir seet la ba xam yow noonu ngay dawee sam xel dawee li ñëw ci ëttub xel ni ngay dawee li ñëw ci sa ëttub bànneex ngay dawee li ñëw ci sa ëttub bitti yooyu yëpp kon loola coono ba loola ngay dem ba doon Muhammad alayhi salaatu wasalaam kawe malaaka yi
loo taxoon looloo taxoon sëñ Tuubaa Malik mi nga xam ne moo yor mooy bëkk néegu sawara di ko siyaare si njëriñam moo taxoon Ridwaan mi bëkk néegu àjjana di ko si siyaare si njëriñam loolu lépp kon te kooku nit la kat nit la moo dem ba gaa yooyu di ko siyaare si seen Jibril di fa ñëw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa am fukki fan ak juróom ci njëriñam loolu ko nit a dox ba àgg ci dimension boobu waaw kon fexe daal ba asfala saafili li jëm su war a asfala saafili li jëm daw gi bépp mooy fexe mucc ca loola waaye nag pëndu bakkaar yi moom xewal la am na addis boo xam ne bu nit ñi doon nekk di mooy yàlla jéggalu kon moo jël leen fi indi bi ñu mooy yàlla di jéggalu kon mooy yàlla gi dalay wanaat sa manqué ngay jéem a matlu kon mu ngi wax naan bakkaar boo an bakkaar yoo xam ne moo gën bañ ko def bakkaar boo xam ne dana la jóo ci daw xel woo xam ne duuta taxaw moo gën bañ ko def waaw léegi gis ne nit koo xam ne dañoo gis Seydina Isaa ci Injiil chrétien yooyu borom xam-xam yu yahudi aw ñam ñu tiim ko ñoo borom xam-xam yahudi yooyu ak Seydina Isaa alayhi salaam benn kaw ku dëkk ci kaw ga daal di dugal loxoom ca ndab la te raxasuwut kenn ca chrétien ne ko raxas sa loxoom ne ko Seydina Isaa ne ko raxas xol yi waaye fi ne moom moo tax man sama gite dëgg man boo xam ne ba tey mooy man ni may jéem mooy sellal mënumaa julli xam naa ko mënumaa woor mënuma dara man waaw bu nit ñi di góorgóorlu naan dañu bëgg a dem Makka damay xam ne man ginnaaw mu jullee ko ma wóoru ko ma sëñ bi nattu ko waate kon léegi loolu wuti Makka xim ma la dama ak guma ko pas-pas yi rek jafe la maa ngi xool pas-pas yi ba xam nu may dëppalee pas-pas yi sama pas-pas yi ak pas-pas yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu yitte la joo xam ne danaa koy seetlu danañ ba déglu suñu waxtaan yeeg suñu kilifa yeeg suñu borom xam-xam yeeg yëpp seen li ñuy wax ci pas-pas bu dee da ngay seetantal dëgg da nga xam ne pas-pas yi baxut waaw baxut nga xam ne kon yow nooy fexe sa baax pas-pas yi xam ne ci la lépp safu dégg nga tawhid irfaan yi loolu ko andi woon tawhid suluki yi fexe ba dund tawhid ci sa lépp si biir sa bitti ayib yooyu nekk ci biir nit ak bitti bi alxujubul manzuriya moo tax ñu andi ko xool wax naa wax sax na am sàmm ma ne ko waxtaan ñëw fi waxtaan ma ne ko nag alxujubul manzuriya de man agguma ba de jiggiwuma kiraay yooyu yàlla ko toqal sama xel rek ma wax ko waaye jiggiwuma ko de alxujubul manzuriya ñëw ko de jiggi bu dee ci man bokk loolu daal xam naa kon mooy kon dénkaan yi daw te bañ a taxaw sama bàyyi nee na génn ci mag ñi nan si la waxoon nee na am ko laaj ne ko lu gën a gaaw ci yoonu àjjana mu ne ko xanaa doom bay tey doomal nee na sam suñu ñaari gopp la ñu yor gopp bu gudd ak bu ndaw mu sànni bu gudd bi bañ ko xëcc ci sànni bu ndaw ba xeeti bayin la kon doomal mu ne kon mooy nafile yi yu baax loo xam ci lu baax misaal tey Xaadim téere yooyu nga xam ne yaa ngi koy wutal ngir ma jàpp ne dañ caa jublu yiw suñ fallu moomee moom suñ fallu moomee téere bi moom fa indiloon fa fan yee andil ma ko ca te sax laaju ma ko woon xanaa dafa jàpp ne rek bëgg naa ko fekk muy sama soo yitte yooyu ci naafile yi la bokk naafile la mooy ndolante rek loo xamante ne da nga koy def te kenn teglu ko yooyu nga bañ a xeeb yooyu ak yeneen yu bari rek lay doon aw say la waxee ne dara yi lool waaye si waa nee na matt ga waaye nag ku bëgg a bokk te jàmbaar da ngay jéem a yanu say war ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh